مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi ñëw tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne sangu farata ñetti farata la am yéene ji ak matala yaram yi ak bomb. waaw sangu farata de am na ñeenti farata wala juróom. yéene ji du farata la, yéene matala yaram yi farata la, yaram yëpp tooy, bomb lépp farata la, waaye jokkale koy farata la nga xam lépp da koy defandoo benn jotaay. waaye sang bu mu yàgg mu génn dellusiwaat bu yàggee day yàqu. ak nag xalil kawar gi, kawar yi na ci yaramam yëpp mu jaxase ko ba ndox mi dugg kawar gi yëpp tooy, yooyu mooy farata yi. kon bu jëloon ndox rek sotti ci yaramam ñu ko waxee ne daa jël ndox sotti ci yaramam jaxase kawaram wàcc lépp bomb fépp, loolu bu ko defee te yéene ci la tàggoog sobe suba yéene ci farata suba cangaay li day mat cangaay. am na nag dafin gi ñu ko defee jiital li ñu war a jiital teg li ñu war a teg anam googu dañ ko sopp moom. waaye bu jëloon rek wala mu dugg ci am ndox daal di bomb yaram yëpp xalil kawar gépp ba noppi yéene ci sangu boobaa sangu day mat. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne julliwul timis julliwul gee ba fajar des ñeenti rakka kooku luy àtteem. men dafa dégg ñu ne ak wuute da ci am waaye ni mu wax nii day xawma ci wuute man koo xam ne dafa julliwul timis julliwul gee ba waxtu bi des ñeenti rakka bu fekkee amul ngànt day julli moom bu waxtu bi jeexoon sax day fay timis ak gee door a julli suba. kon bu waxtu bi defee day julli yi mu war a julli nga xam ne ci seen daruri la nekk mu julli leen bu noppee door a julli suba. fi wax am mooy bu fekkoon te ne jigéen jooju dafa amoon ngànt xëy na doon nelaw wala yu mel noonu julliwul timis ak gee ba bi mu yewoo war a julli wala mu fàtte woon ko xool jóg ju waaj a julli rek far mbërëg dikkal ko te waxtu bi des ñeenti rakka kooku la ñu wax ndax dana fay ñaari julli yëpp wala day fay genn gi wala du ko fay. bu dee li ñu sukkandiku ci ngër mi mooy du fay, day mel ne ci seen waxtu ñu ne ñëpp la laab la mbërëg day mel ne ñeenti rakka yi ñett yi timis ko moom benn bi gee ko moom. kon waxtu wi jeexut te nit ki bu fekkee ngant da koo def day jigéen te waxtu wi jeexut mbay dikkal ko su boobaa julli googu du ko fay. kon bu fekkee ne sàggante moo taxoon nag am na bàkkaar ci yeexe ji. bu fekkee du sàggante nag nga xam da doon nelaw wala da ko fàtte woon loolu amu ci bàkkaar te du fay ñaari julli ya foofu la wuute am ñu wax ne day fay timis waaye du fay gee waaye li sukkandiku ci ngër mi kooku moom ñaari julli yëpp seen waxtu des na ngant dikkal ko kon am na ngant ci seen waxtu ñu bu waxtu wa bu ngant lu jeexee du fay timis du fay géej. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne way juróom da ko ne woon am na barab boo xam ne daal bëggatu ko faa gis ba bàyyi ko nee na ginnaaw bi nag way juru faatu ndax moom dana mën a dem ci barab boobu wala déet. waaw dañuy xool li taxoon way juróom di ko tere barab ba bu dee lu lislaam santaane la kon wuuteeg way juróom wër tax mu di ko def ndax tey mel ne way jur da ko jotul rek lu ko yàlla santoon barab yoo xam ne barab yi lënt la wala barab yi fu ñu mooy la wala foo xam ne tuumaal fa ne day yomb yooyu barab yil da ko war a moytu. bu dee fu mel noonu la moom njëkk way juróom di ko tere sax la ko war a bàyyi kon way juróom daa def war a garam ci tere ko lim ko war a tere ndax musal ko ci sa war a bu ëllëgee kon jógee way jur du tax nag lañ ko tere woon di dagan ci moom bu barab boo xam daal ak teewam fa jaaduwut ndax dafa wóoru baaxut ndax day barab bu bon wala fu wóora di la wala daat tuuma dafa dañ ko fa mën a tuumaal foofu dañ ko war a bàyyi bu fi bàyyi bin bàyyam nekk ak bu fi nekkul nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci almal yi dañuy wax léeg-léeg nañ ñaanal ñeeri fukki lixlaas ak benn am ñu wax fukk ak juróom muy laaj wuute boobu lu ko waral ak ndax fukki lixlaas yooyu ñuy jàng ak benn wala juróom ndax dañ koy ñaanal boole ko ñëpp wala ku ne dañ koy beral bosam. waaw liñ yooyu di xëy na moom ñi koy wax mën naa am ñoo xam lañ ci jublu ñu ci yoo xam ne ni ci kilifa lañ ko jëlee waaye lu ci mën a am nag lu baax la moom ndax suratul ixlaas moom dafa bokk ci am solo lool ci alxuraanu karim
te lu waay jàng ci alxuraan moom aw yiw nga ca kon lu mu mën a toll rek baax na rawatina bu fekkee nag ki ko jot am na ndigal lu mu am ba tax mu wax la ko noonu boo defee nag nit ki su jàngee dara ci alxuraan moo xam lixlaas wala leneen la day jàng ba noppi ñaan yàlla nangu ko te yool bi mu joxal ko ñoom ko yéene ñëpp mën naa doon kenn mën naa doon mbooloo yenn yooyu mu jàng mën na ko yéene mbooloo ñu faatu yëpp incha allah ñëpp ci jariñu mën na caa tànn kenn nit yéene ko waaye lépp aw yi la wallahu taala alam mbokk mi laaj diggante kàbbooru amal ak yéene nu ñuy ànde waaw xam nga yéene dëgg-dëgg moom mooy jëf ji ngay def lu tax nga di ko def nit ki bi mu jàppee ba noppi ñëw taxaw jublu xibla li mu fas ci xolam loolu mooy yéene ji yéene jooju nag dañoo bëgg nga teewlu ko jamono yi ngay kàbbar loolu teewlu la waaye jëmmi yéene ji moom day jiitu loolu ndax bi ngay jóg di waaj yëpp ngir joxe farata la bi nga taxawee jublu xibla kon jàpp nga ne bu ñu laajoon ne looy def la ngay wax loolu mooy yéene ji mooy kon da nga fas yéene julli yéene jooju nag dañoo bëgg boo kàbbaree sa làmmiñ di wax allahu akbar sa xol teewlu ne maa ngi fas yéene jox faratay suñu borom bi loolu lañ ci jublu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na am doom tudde ko sa wajur wu góor wala tudde ko sa mbokk du ci gën a nekk farata waaw ñaar yi de moom benn du ci farata lépp lu rafet la lu baax la waaye du farata nag ne faw nit ki daa war a tudde doomam wajuram wala da ko war a tudde mbokkam lu baax la nag léegi nag xëy na lu ci gën a jaadu moom nit ki moo tolluwaay moo koy àtte ci dana toll foo xam ne doom ji kat tudde woon ko wajuram ngir nangam ak nangam moo gën a rafet wala tudde woon ko mbokkam mii moo gën a rafet ngir nangam ak nangam loolu moom nit ki moo koy xamal boppam waaye ci nekk daal yu baax la li am solo daal moom na doon turu baax turu rafet wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne day sikk sàkk saa fu mu toll saa bu julli doon sikk sàkk mu ne ndax kooku day julli rek saa bu jullee sujud ba'da salaam wala déet waaw ci mazhab Maalik koo xam ne sikk sàkk dafa taxaw ak moom liñ ko sant mooy la muy sikk bu mu ko def la muy sikk waaye saa bu jullee ba sëlmal na sujud ba'da salaam maanaam buy nattab la ñaar la wala ñett day jàpp ñett yi bu nappee sujud ba'da salaam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu ñuy génne asaka ñii di ko xayma ci or muy juróom-ñett fukk gramme ak juróom mu ne bu doon ci xaalis nag ñaata lay doon ak ndax nit sañ naa tànn daal moom ne man or lay tànn wala xaalis waaw bu dee or day 85 grammes la noonu mu ko waxee bu dee xaalis nag 595 grammes ci xaalis pur moom boo xam ne raxut mooy itam loolu mooy nisaab waaw am na ci borom xam-xam bi nag ñu jàpp ne moom dañ koy xool ci xaalis su boobaa day xool njëgu 595 grammes ñu jàpp ne dañ ko war a xool ci or it day xool njëgu 85 grammes ndax lu ci nekk nag am na borom xam ñu ko wax xëy na ñu wax ne or lañ ko war a xool nag dañoo lënkale ne asaka ku woomal la war nit ku woomal te day mel ne léeg-léeg boo xoolee xaalis li ci tolloog 595 grammes mën naa bañ a doon xaalis bari lool maanaam mën naa bañ a tekkil am koom waaye lu ci mën a xew nag nit ki moom ginnaaw lor nekku ci sañ na ne man xaalis lay tànn su ma xasee am nisaab ci xaalis may génne asaka sañ na ko su boobaa nag njëgu 595 grammes lay xool wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na asaka ñaata la nit di am ngir génne ko ak kan moo ko war a génne waaw asaka de ku am njëgu juróom-ñett fukki gramme ak juróom ci or xaalis bi nga yor bu fekkee mën naa jënd njëgu juróom-ñett fukki gramme ak juróom loolu nag dafa taxawu benn barab day sopp ko léeg-léeg moo tax nit ki saa bu tolloo ci jënd asaka rek mën naa laaj gramme or ñaata lay jar bu ko fulee juróom-ñett fukki yoon ak juróom bu tolloog lim am mu xam ne asaka war na ko bu fekkee ne alal ji am na ci loxoom at maanaam ngi asaka war nit alal ji day mat nisaab te mat at ci ati jullit yi loolu nag ñëpp bépp jullit rek bu am alal moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la ak gone gu ndaw sax bu amoon alal asaka da cee war kon képp ku am alal rek mu mat nisaab nga denc ko at asaka war na ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy atteeb koo xam ne dafa def ci alalam loo xam ne daal ku ko sàcc rek dee waaw sàcc day rey du mbugalam kon du jaadu ci ab jullit mu def loo xam ne day rey nit ci loo xam ne yoon reyu ci nit
kon loolu daganut def ci sa alal ak wala lu mën a doon loo xam ne bu ko nit jëlee day dee waaye dañ mën nañu jàpp ne moom moo ko rey fekkoon nag day gàllaaj goo xam da koy aar te di lox lu ñu xam ak ñaan la bu koy musal ba kenn du ko sàcc moom loolu xëy dara nekku ci amma def loo xam ne képp ku ko sàcc doy moom du dagan ci ab jullit muy def loolu sàcc dëgg la lu xaraam la waaye rey ab sàcc dafa xaraam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu ñuy xutba ci bu ñuy fas ab sëy daa gis ne nit ñi yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum laay ju la ñuy jàng mais ndax loolu rek la ñu war a jàng wala sañ saa jàng leneen waaw xam nga xutba ci bu ñuy fas ab sëy dañ koo sopp xëy na bëgg nañ wax lu jëm ci ab sëy laay jooju nag day wax ci loolu wax ne yéen nit ñi xëy na li baaxoon nag di ko leeral di ko firi yéen nit ñi bàyyi leen xel yàlla seen borom mi nga xam ne moo leen bind min nafsin waxida ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen a bokk kon bu ñuy fas ab sëy dañu xam ne bokk lañ bu jàpp ne bokkuñ dara ñoo bokk ndax fenn fuñ jóge ñu fa bokk kenn kooku ci la bind soxnaam ay góor ak jigéen juddoo ca ñu bàyyi leen xel yàlla mi nga xam ne bu ngeen laaj dara dañ ko laaj ci aw turam waaye na ngeen bàyyi xelit ak mbokk kon day mel ne laaj ji dafa am ak déggoo ak bu ñu fas ab sëy ndax ak mbokk dafay da cay sosoo wala mu yokkoo ca ñaara ba it ñi seq ñooy ànd lu ñu ump leen di umante wala xamul luñ bokk it nañ xam ne am na mbokk gu ci saani gu ñëpp bokk xëy na loolu bokk na ci li tax ñu jàng aaya jooju waaye du ne aaya jooju lay jàng am na ñu jàng yeneen ay xel la ci amu taqullah xaqa tuqaati kon dénk ragal yàlla ñu xam ne ab sëy jaamu yàlla la yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadidan dañu ko jàng bàyyi leen xel yàlla tey wax lu jub ndax ab sëy wax yu juunu mën na koo yàq kon yu mel noonu yëpp xëy na li baaxoon nag moom di ko firi di ko leeral ngir nit ñi xam liñ ca jublu dëgg-dëgg wallahu taala alam mbokk mi laaj nataal yi ñuy def lu am ruux luy atteem waaw ci mazhab Maalik di nataal lu am ruux bu fekkee nataal bi day am ker day am takk ndeer dafa xaraam moom dafa xaraam nga xam ne lu mel ne li ñuy tuddee mu jassam nga xam ne dañ koy defar yattu ko man ko taxawal lu mel ne dañ ko defar ci ban ciment wala ñu defar ko lu mel ne ay bant yattu ko ba mu doon jëmm daal nga xam ne day am mën a am takk ndeer loolu dafa xaraam bu fekkee ne lu mel ne photographie la rek nga xam dañ koy lay mel ne dañ koy ker gi la ñuy taf ci la ñuy fésal ci kayit wala ci miir wala foofu loolu dañuy wax dañ koy sib bu nekkut lu ñuy doy daal bu dee lu ñuy doy daal moom kenn sibu ko de loo xam da nga koy def ci ab sajaada wala ak laltu di ko joggi moom kenn sibut nataal ci bu la am ruux amaa bu dee lu ñuy wekk yooyu nag dañ ko sib moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na banque islamique nee na ñoom nañuy def boo soxlaa dara ab bagage dangay dem wax leen ko ñoom ñu jëndal la ko muy laaj atab loolu waaw bu fekkee ne ñoom dañ koo jënd jaay la ko day dagan na li ñuy tuddee murabaxa xeetu njaay yooyu la nga xam ne da ngay dem jënd am njaay wax ki nga ko bëgg a jaayaat ne ko nangam laa ci fere nangam laa ci def tegal ma ci nangam ma jaay la ko loolu dagan na moom waaye ndax loolu la ñuy def ndax loolu mooy ñoom da nga koy wax ne ko bëgg naa leere ab oto la wala lu mën a doon da ngay dem wax leen ko ñoom ñuy dem jënd ko ci seen tur ba moom ko door a ñëw ne waxaale yow waaye waxuñ loo xam ne yaay dem waxaale bañ ne la nangam la nga dikk ñoom jox la xaalis nga fay souvent dañ la lebal xaalis nga fay waaye yaay jënd ndax njaay mi sa tur lañ ci def li dagan nag mooy day doon loo xam ne banque bi da koy jënd ba moom ko moom nga xam ne jóge na ci loxoy ki ko jaay ba dugg ci loxoy banque bind ay kayit yu wóor yoo xam ne banque jënd na njaay mi ci nangam moo ko moom léegi subaa nag ñëw wóor bëti ko na jaayal la ko bu dee anam gu mel noonu dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj ñoo xam ne jàkk dañoo boole timis ak gee ngir taw waaye bañ noppee nag dañoo toog ci jàkk ji ba gee fekk leen fa ndax dañuy bàmmuwaat géej wala déet waaw bu fekkee de li waral boole daje woon na mu ngi taw ñoom mbooloo lañ def nañ ko nañ ko santaane su boobaa moom géej ja wàcc na leen gee fekk bu leen fa gee fekk du tax bàmmuwaat gi di leen war donte nag bu leen leeroon ne moom dañ fay toog ba gee moom boobaa la jaadu woon moo ñu bañ a boole bu fekkee ne xamuñ ko xëy na dañoo noppi rek am lu tax lu gaar ba tax ñu toog fa boobu dara nekku ci waaye bu leen leeree na ñoom ñi ngi jul timis te jàkk ji duñ fi toog fi la ñuy toog ba gee jot kon bu dee tawet
coono bi tax ñu santaane boole nekku ci ñoom kon nañ nekk ba gee jot ñu julli gee waaye bu fekkee nag moom dañoo amoon yéene dem xëy na ginnaaw buñ julee la am lu gaar ba tax ñu toog di ko waxtaane ba dee fekkee la suba dara nekk ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am jàkk joo xam ne fa la daan jullee waaye bi mu amee application yi ñuy xoole xibla nag bi mu ko ci nattee daal daa mel ne jàkka ji jubluwul xibla muy laaj ndax day wéy dafa jullee wala nu muy def waaw loolu de dama jàpp ne application bi rek du ci doy na xool gëstu borom yi xam-xam ñu xam attee xam xibla wax ko waa jàkka ji ñu lijjanti ko ndax bu wéree ne noonu demee moom jàkka ji ci moom la ñu war a seetaan mbiram seet nuñ ko joyantee ba mën a jublu xibla waaye wërte yam rek ci bàyyi jàkk ja wala ñëw wéy di julli na gëstu ba xam loolu lu wér la wala boog appareil bi mu yor moo juum wax ci nekk mën naa nekk appareil yooyu léeg-léeg it am yu koy gaar ba du wane xibla dëgg-dëgg léegi nag bu ñu woowee koo xam ne am na xam-xam bi xam xibla dëgg mu natt jàkk ja bu gisee ne nag jàkk ji jubluwul xibla moom dañoo war a xool nuñ ko def suñ ko mënta defaraat ko it ñu soppi sàppaye ba ci biir jooyanti ko ba nga xam ne ñi julli mu dana jublu xibla wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada